Guru Afrik kom gor ci jek ku yek du bëgg wacc esclavage jogu fi ba légui même cravache moy bac ñu fal la nga faté folé sa askan bi la fal ñi langage bi ñi wax ak ñom jarul makiyé fokk mu sal statut taxul ñu gëm xaritok dipok demba li ñi dund ci le tis wessu wala ak li demba ay bien yu ñu piyé Sénégal nekul seen yité réew bu satchu bu mag bi di tej bu ndaw bi ñu dañu son ci ay dirigeant yu ñak vision ñak gis ci staff duñu hippi ci li askan bi di joy freedom tubab jogul ci duñu note yab sa askan wessu wul ñi charbonné réw nga mouma ñass iri sal il faut kori sal kori kari bal bëgg digal suñu gal réw mi ñoko dal xet yi ngeen jaal mo len dal jow len suñu gal askan bi len fal mo bëgg tay ngeen tak sen dal dekk lin bu nekk da and ak ay signam mak yi li wax ci mo bokul ak luñuy gis ci signam li ram ci ñak bi la jëm askan bi nga gënal gënda paré pour dé pour mëna free ñun dañu son fi 3e mandat du fi am réw mi du sen jeu de dame da nga faillir sa devoir kon démission bu dé comme police askan bi joy ba légui kon mu choix du fi jaar ndax du yaay ku koy fompal rongoy ben parenthèse iri yak tori suñu aveniru rew lañuy tan kon yeen na ngeen ci nopi terroriste moy ku terroriser askanam ci nafsu bakkanam mbejum kanam la askan bi di delo education dafa soxé fi defar erifice faté système bi dugg ci bulle erifice dé ci hôpital ndax manké assistance tay askan bi nga dum moyu moy woté résistance nel aliou donte rew maangi ci timis faté wuñu dossier pétrotime duñ téggi tank ci bulle mine rapport of nak ak ñin ci lim phobie bu gazeli lepp ding ci teggi tioncho bu jambi dogul ki dore mo dono tul ko honk lu tax africain bala nguru rek deret di tok fop politique satanique ligue ay kemise ba blonde en job cheikh ante job la revolution afrique bi jour politique fale politique lañu bëgg tul seni fen yi dañ ko tul ni bu aji amul nguur bu mëna xex ak askanam changer xar kanam bu Sénégal lañu bëgg maintenant nerve mënul tax ñu delu gannaaw revolution be nek ci denu ñepp peuple bi nga trahir mo la bëgg tul